ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Bawol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Bawol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Bawol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Bawol Déco moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Elhadj Pro National ndax li ñu donn ak li ñu jàng daal duñu kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 40 ou le 77 730 99 96 ak Elhadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production. aduna dégg nii rek da ngay wóori sa waay mu war la ma ne ko ne woon rëbë ji dina ma def lii billaahi ma weddu rëbë ji ku ne dina ne ànd ak sama jabar ne mes ah baax na maa ko def sax ba nuy def mbaam mu ne ma fat la xaj bi ne ma fat la ay xaj yëpp fañ naa ko si biir kër gi ay golo mu am di golo gu ndogaa ngi ci biir lu ne ma far ko sama kër gi nu may def waxoon na ma ko maa sa jabar moom fas na ñaan dem waaye billaahi fasewu ma ko su ko tëddee maa mu sëy ak moom dinaa ko perant ci kàttanu yàlla incha allahu taala ci caaxaan rek lañ nekk ñaan ko waaw too ñëw yow waaw yoo xam naa ne kër gi li fi riir yëgoo ci dara waaw ah waaw lii riir ci kër gi yëgoo mooy yow gis nga dama tegoon fii léegi li ma demoon fii gis nga foo ko tegoo lan la gis nga lan la ba ma koy gis maa démb daal démb boo ma tëddee fan yoo tëddee fokk tëdd waaw yaa ngi dégg waaw amalo ma teg ci affaire bi 100 francs waaw 100 francs yooyu nag ay wol gis nga ko ñaaw ko yaa ngi may sàppali tamit nag voilà yow sa néeg loo fa teg boo ko fekkut sàcc bi yóbbu na ko sàcc na sama jabar sàccaale ko lépp kala rëbëje rëbëje yóbbu na sa tànn nga ma kan oh jaaxle bëgg de nga nefe naa ay 100 francs yow ñàkk jabar nga ñàkk 100 francs di jooy jabar ak 100 francs lu ëpp 100 francs waaw sa 100 francs la parce que jabar waaw yow lan la nga def la fukki ba mu dem defuma ko dara foofa fa dem dara xam fan lañ dem sa waay ko yóbbu am tala ba yor ma téléphone yóbbu tus melo tos lépp ay yéen la rek man maa ko def mu jàpp dof yeeg mbaam yëpp ma dugale sama biir kër gi damaa sonn ci kër gi man sonn naa trop ci kër gi lii dee sax ko gën wóor bari bi sax ay mbaam ak ay kañ waaw mu ñal léegi mel na yow sax classe gu bon gi rek ñoo yóbbee lii lépp yéen a ma ko yóbbee yaa ngi daan xool de lala Léja kala waaye moom mais moom tagal keneen na laa takk keneen takk ma waaw naka mu ngay
waaw waaw bayam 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 kay dong la kay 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 loolu glace laay bëgg a jënd. waaw ndox jaragul. déedéet damay jënd res wala nga dem jënd glace. allez. non yoruma xaalis boo dee ne ko saa bàyyi na nga lebal. ne ko mu lebal ma. yow gis nga kër gi daa salé yaa ngi dégg manga wax la waaw. waaw mag laa kay. yow la ma doon boo yow doo defal nekk bi lala fa nga ñëw man sax man damaa kontaan damaa ñëw fekk la ngay bale. waaw moo tax looloo tax. waaw gis yow nit da nga war a xam ne nit nga yow nit nga. dëgg la man daf laa. ah man daf laa. waaw yaa ngi dégg dëgg la man yàlla topp ma dara. wallaay ndeysaan dëgg. yéen saa damay jéem a caga. yéen saa damay caga nag. non non caga baaxul ci weeru koor wi. waaye yéen saa dama caga. weeru koor wi caga baaxul. yaa ngi dégg gis naa fan yëpp gis naa la sa sama tax na néew fi. la ba jo dem na. nee naa takk ma takkoo ma. takk naa la da nga am dof nga. xam nga yooyu takk naa incha allah ma dinaa jox ngay dem marché di nduggi comme ni ko sa bàjjen daan def. waaw may dugg ngay dugg toog. may fanaan affaire yëpp ma koy def. déedéet fii yow moom fee rek nga daan fanaan ma ngay fanaan. fan te gétt ga ci kàttu foofu te gétt ga. foofu la fanaan. waaw foofa ngay fanaan. déedéet daa ngi koy yow man yow léegi fanaan nekk yow kon yow kon kese bëgg nekk. maa ngi xoolal xam nga nag yow xam na ñuusoon naa la ci bëccëg. waaw dinaa la ñuusaat. nga da nga tàng xool nag toogal dara toogal am na jël jox ma galaas yi su ma la fekkaatee li nga xam lépp. waaw kay wala fa nga jëm. waaw am na ma tax jëm naa ko jëm di nga jël galaas waaw. oh. sama xel dem na ci ndaw si ay waay sama jël naa ko noonu. ah. noonu naa ko loolu. waaw naa koy. waaye léegi fas nga ko kay man nga kay bu wula xam nga. fase wu ma ko de. nala. fase wu ma ko de. wala ci koñ bi du dul naa naa ma ko fase wu ma ko de. reba ji moo jël sama jabar yóbbu ko. yow ngay góor yàlla. yow lan nga xool nga ne ma yónni nu mu sagal. na ko jabar da koo sàcc. waaye nga fayu. waaye moom daa am gat ma may fay ci moom. waaw nga am si xale wala ci bëy waay. man maa ko def man waxal na ay dof maa ko def sax man yàlla moo ma nattoo lii quoi. billaahi. yow te teewal nga. wóor naa ko ci kàttanu yàlla te dinaa tey moom koor dina ma yegg. fii nii sama yaram dafa neexut fii nii. yow koor gi ñaata jours des. juróom-ñeenti fan ay juróom-ñetti fan rek nga des. fan nga koor gi des na 10. yow kon naa jàppale am na de. loolu baax na léegi yow. damaa bëgg abale. ñu teg. ban di la ñuy teg. léegi yow da ngay woo nit ñi ñëw. ñu def la ay loxo. lan la taxawee. léegi boo woowee daal bu def ñëwee toog. ay ñoom Fadal. ay ñoom El Hadj. ay ñoom Dijé Moumou. ay ñoom Dukaase ñëpp. ñooñu leen woo. ay la nit ñu baax ni ngay woo. kan fii ñu nekk am na nit ñu baax ñu fi nekk. waaw li ma sell ñu fi nekk. nit ñu sell ay kilifa waaye ñooñu boo leen woo fi ay cagalañ de. ñoo ay Modou Ndour ak kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi ñoom ñëpp ñu war a li ñëw ndax ku ne xam ne Modou Ndour kat kilifa la ci dëkk bi de. adduna bépp ko xam nag. masha Allah muy kilifa gu mag gi ne fii. ko nga xam ne lu mu ñaan mu nangu suñu waroon mu koy defal barke di. ab sëriñ la kay. xam nga man dama xeeb. mooy yow da nga xam dara. nga xamoo dara de. léegi leen tax a dëgg ci kàttu yàlla nag sa dof-dof ligi da nga koy bàyyi si damaa bëgg nga sensé ko sol yére yi nit. léegi boo ma demee yére bi. waaw yére bi laay sol. laxatu. waaw moo tax sama wet. waaw. soo ma la waxee nga wax. waaw nga wax ka. loolu wax ma wax. maanaam yow yaay wax man may wax man. waaw man maay comme que ñu tase ko kaay. ma waxee. non non boobu sëñ bi nee na. nga ne non boobu baax man maay wax man maay wax ngay jàllale. man ab sëriñ laa di. loo ko bëgg. ab sëriñ laa di. doo fen. déedéet bàyyi naa fen fen bàyyi naa ko. déedéet du ma fenati. yooyu rëbëj moo ci daan dugal. yow da nga yow nag tey jii da ngay dul lekk. yéen saa nga wax dëgg boo ñëpp yàqal ni wax nga dëgg rek nga dul egg rek duul yi. dugal. dugal amel. dugal génn. amel nag. amel. merci.
ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Bawol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Bawol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Bawol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Bawol Déco moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Elhadj Pro National ndax li ñu donnu ak li ñu jàng daal du kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 ak Elhadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production.